bokum djul bala nga contant sa bokum djul nek ci jafé jafé bala nga contant sa bokum djul torox bala nga contant sa bokum djul ñak lim yoron do ab djulit sallallahu alaihi wasallam moko wax seigne touba na xolo buy ñaan limi wax ya malikal mulk ya man jalla an qawadin irham jami' al wara xolo mbodi kanya yi mort yi ñepp ci la bok lu yor no di noy rek seigne touba dafa ñaan yalla nga yeeram ko lolo la seigne touba ñun seigne touba rek la ñam seigne touba rek la ñam da ko cheikh ibrahim fall ne won ap ngop serigne te mutu nu lay dong waye nun ngam walay nun rek la am te dimbul nu rek ko taxa ñew mbacke nañu rafet ñort ci mom rek te baye ko suñu bop rek la seigne fallu waxon rek seigne fallu ne dan nan ko nik nako nankutum nako katiw nako tarawlis def ko seigne touba rek baña deng mouride du dox ñu ne cham bajawale ko kunu bañ solol mom bubum kama doy bayla ta mayar duma bew yoral ma melol mustafa tabel ba melni falilu mandul ne jeli ne kon yow sa jef do yaqu babon royal ma sayrin murtala matubali pol akiza topal ma sayrin soy bo shariyam ga nekh na maman mi defi bolel ci sa keur ku nek nga jox ko ceeram lu yalla yaatal bul khatal saliwo andak ko netam ku nek andak ki la sop ñu daade andak ki mo sop ba yalla tege lañu jël se guru yi tan no no bar dama xane turu kep buñ ko jëlon tek ko ci table bi mom man na jibi gañ na ba not turu bi ahmadu buñ ko jëlon tek ko ci table bi bu ko nexé ñibi mom gañ na lamb bi ahmadu jumlatul baraya ahmadu ايوه من دهو بس القديم احمد اني على احمد ربي احمد نون مريد اجنا لا نجما وا من ما لاكو واخ ليلي سخ نديك كوي كاس مريد يين مو مريد اجنا رك نين دي واختاني اجنا في نيك اك ساورا تا ديموني ساورا كون لو ني واختاني ساورا نون ñaar yefi nek te dimuñ fe ñun fi lañ jëm li rek di aljana li dong nu tim ni aljana la lay neex ci aljana du li du lek ga nga fay deg ak nan ga lay neex ci aljana ci mouride moy jëmmi seigne touba dañuy jakarlo fofa mo dakk yépp